sëñ Babacar may am nag benn boo xam ne dama koy faral di dégg daanaka sax xam naa ni gaañ a ngi xaar numéro bi ak contact bi mais nañ ma may rek ma daanal ci bi muy hernie jàngoro boobu ñuy wax ni hernie ñu bëri dañ koy waxte ñu bëri xamuñu ko. amaana ñu ko xamul lan mooy hernie maanaam nan la mën a def phase ba yóbbu ko doomu aadama bi. waaw hernie moom en général sax dafa héréditaire am na famille yoo xam ne dafa leen yàpp. maam hernie. waaw dafa leen lan ñu ko xamul. waaw ñi ko xamul waaw. bu dee hernie bi ñuy wax inguinal mooy bi nekk ci naqu góor. d'accord moom bu dee door a commencé nit ki day mel ni comme genre bul wala ngelaw boo xam ne day baagante ci biiru nit. d'accord parfois mu yéeg jëm ci biir parfois mu wàcc jëm ci naq bi. ndax hernie fissure la boo xam ne. waaw day am loo xam ne day jógee fi mu nekk. dem beneen place boo xam ne du place am. waaw di déplacé wu. waaw léegi day am ñaari corps yu duggante yoo xam ne wala ñoo duggante. d'accord léegi nag su fekkee nit ki da ko am da ngay gis dafay gën di yokk. en général sooy def lu liggéeyu diis yi da koy gën a yokk sooy sëy da koy gën a yokk. day na waar. soo sonnee sax mu gën a yokk. d'accord léegi nag day nekk nag si naq nit nekk lu mel ni bul waaye nag day gën di yokk. bu ko fajul muy gën di yokk. d'accord bu yàggee day wàcc ba ci xuuram yi. bu ko defee day mel ni kum xuuxaan mais du xuuxaan. d'accord day mel ni kum xuuxaan. mais du xuuxaan hernie la. d'accord su ko nit ki bësee mu dem su bàyyee mu wàccaat. mu ñëwaat. waaw mu ñëwaat. fekk noonu lay def. d'accord di ko def day àgg foo xam ne nag opération doo nga mu ci mën dara. mooy solution bi. comprendre nga. d'accord ndax dana teppeeku noo xam ne. bu tuddee wàcc. booba opération mu ci mën dara. d'accord mais ki mu dal te àggul ci phase terminale. boobaa ñun bu ñu ko joxee garab ci diir bu gàtt rek dafay daal di wér incha allah. day daal di yëg boppam. day daal di wér incha allah. alhamdulilah mbokk yi seen jotaay la woon ak Serigne Babacar Diop tabaarkàlla mbokk yi ni ma ko waxee tam di yëngu ci wàllum faj dañ koy wax waaye tamit tabaarkàlla géeju lool ci wàllum lasraar léppam ci alxuraanu karim la ngeen mën ko fekk fii ci Ndakaaru boo ñëwee ba ci rond-point yaa ngi noonu rek affiché ci baaru écran bi yéen ñu ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 864 25 89 wala benn numéro bi 77 755 24 24 sëñ Babacar mu mel nii rek balaa may sori ak yow di laajte ñi nga xamante ni tey patients yi nga xamante ni tey ñu ngi fii ñëw tey ndax jour yëpp ngay liggéey. waaw ñun moom parce que dañ koy faral di recevoir. même bu fekkee ne sax nekk na ci dinañ am ñoo xam ne boo ñëwee ñoo lay dalal. ñoo lay dalal d'accord. bu ko defee suñ la waree jëfandikoo garab wala garab. incha allah bu dee itam benn aj moom dinañ koy faral di noppali ko moom du ko barkal. waaw mais daa am nag ay instruments ñoo xam ne dañuy déplacé bu ñëw. boobaa itam dinañ mën a neenal. alhamdulilah macha allah mais aj moom dañ koy noppali. dañ koy noppalu. muy lu am solo mbokk yi kon ngeen déggee ko noonu ak sëriñ Babacar Diop sëñ Babacar mu mel ni rek dañuy rek dugg directement ci li nga xamante ne rek moo di wàllu li nga xam ne moo di seet dañ koy waxtaanee tuuti mu nekk loo xam ne yow tam ñu bëri xamee nañ la ci wàllu woowu te seet bëri ay buntu bëri ay façon tamit ni ma koy waxee sëñ Babacar mu nekk loo xamante ni ci jamono ñu bëri dem nañ ci benn jamono dañ naan la fooy dugg foog nga xool ko wala looy balaa ngaa tàmbale dara da nga ko war a xool mu nekk loo xam ne comme si seen déggin yéen wàllum consultation ngeen koy tuddee waaye am na ñenn ci benn phase boo xam ne ñoom duñu d'accord ci li ni mel que ni seet moom ci boppam dañ koy dàq moom kàddu googu bëgguñu ko dégg. waaw xam nga suñu waxee ilmu kullu shay'in xam nga mun doon mun a doy bu may gëstu moom gëstu naa bët yëpp. d'accord fekk gis naa ci seet bi nga xam ne da nga koy def ndox boo xale ko lu weex def cet gi ngay def ëpp ko ci ndox mi. daal di wax xale mu xool bu xoolee gis di la wax boobu gëstu nañ ko gëstu nañ ci ramlu mooy bi nga xam ne da ngay rëdd di wàcc di rëdd di wàcc ba buntu mujj bi lim la jox am na téere boo xam ne sa ngay xool mu taril la ko. d'accord. kurus gëstu nañ tam seet boo xam ne sax da ngay téye loxo nit ki di ko wax yooyu yëpp d'accord waaye bi nga xam ne moom mu gën a bëri suñu seet boobu nit ki daf ñu jox turam turu ndey may atam bu ko defee lépp
xamante ne mu ngi ci moom lu koy gàllankoor wala lu mu aajoo wala lu muy dugg loolu dañ koy daal di xam macha allah bu dee seetu sëy nag ñaare moom da ngay jël turu nit ki ak turu yaayam turu ndaw si ak turu yaayam nga boole na xisaab macha allah di ko wàññi tombeeg 1 nangam la bu tombeeg 2 nangam bu tombeeg 3 nangam bu tombeeg 4 bu tombeeg 5 nangam tombel rek bu ko defee boobu itam am na ci wàllu ñaar maanaam ku bëgg ut place wala yooyu nga xam ne dafa am lu ñuy wax tabax alba muy ay naar yu turaab yu maa yu loolu itam dinañ koy utiliser ci genn vidéo nit keeg yow mi waaw loolu yëpp dafa am waaye d'accord daam yu dund ci tur yi ak ay ji léegi nag ñoom boo demee ba ñu wuyu si la ñoom boobaa dinañ di wax ak ñu ñëw ci ñu war a ñëw ak li nga leen war a defal ak di ñu ut seeg lépp ñoom daan la ko xamal lu jiitu sax maanaam ñoom ñu aajoo di la woo